5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm Ousmane Sonko niki démb live ba nga xam ne rek daan koy def ci ab page Facebook am di leeral ak di waxtaan ak ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Sénégal li fi jotoon xew ginnaaw ba nga xam ne rek ma ngay wuy ji ci coow dox ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang live boobee nag daan nay jommal jaaxal ñu bëri ndax rek lu toll ci 91,000 personnes ñoo ko doon suivre en direct ca page Facebook am moom Ousmane Sonko njiital Pastef nag yëkkati ay kaddu doore ko rek di sant ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi di wax ne rek daan na yëkk li nga xam ne rek moo di taxawaay bi nga xam ne rek daan nañ koy am ci moom ak itam ñi nga xam ne rek ñoo di médecins yi nga xam ne rek ñoo ko doon suivre moom Ousmane Sonko nag ni ki démb rek daan na yëkkati ay kaddu ba tey di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di Macky Sall di wax ne ki nga xam ne rek moo di Macky Sall daal mbir mi da ko jaral lu nekk waaye nag na xam ne lum ko jaral rek jaral nañu ko moom njiital Pastef Ousmane Sonko nag yimul ci kàddu yooyee ba tey di wax ne ki nga xam ne rek moo di Macky Sall tey jii daal la gën a taxaw rek ngir jàmmarloo ak moom Ousmane Sonko itam ba tey di wax ne ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi jamono ji nga xam ne rek ma ngi ci l'hôpital ma ngay dégg ñu naan nañu ko jox li nga xam ne rek moo di ab passeport am mu dem fa nga xam ne rek moo di ca France dem faju ji waaye nag nañu xam ne loolu wóorul benn yoon parce que nag mën naa dem fa nga xam ne rek moo di ca France pour faju rek waaye nag buy ñëw rek mën nañ ko gàllankoor ba ñëw ci Sénégal moo tax rek day toog fii rek ngir jàmmarloo ak nga xam ne rek moo di Macky Sall lépp loo xam ne rek moo laaj ci xeex bi rek dana ko def moom Ousmane Sonko waaye du génn benn yoon réew mi nga xam ne rek moo di Sénégal lépp loo xam ne rek moo fi xew rek dana toog muñ ko ànd ak ñun ci xeex bi nga xam ne rek ñu ngi koy xeex ki nga xam ne rek moo di Macky Sall waaye nag moom du génne benn yoon réew mi di Sénégal ndax kat su génnee rek mën naa dem bëgg a ñëwaat nag mu jafe parce que nag mën nañ ko gàllankoor buy ñëw ba du ñëw ci réew mi di Sénégal moo tax rek day toog fii rek ànd ak ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi xeex ak Macky Sall ba mu jugee ci réew mi di Sénégal waaye nag du génn réew mi benn yoon parce que nag mën naa génn nag waaye si ñëwaat nag mën nañ ko andil ay gàllankoor ba nu ñëw ci réew mi di Sénégal moom Ousmane Sonko nag di xamle que yëgle di wax na jamono ji nag daan nay am confiance bu baax ci ñi nga xam ne rek ñoo di ay docteur yoo xam ne rek ñoo koy taxawu ndax kat jamono ji nag daan nay tane bu baax fekk fan rek dana dellu fa nga xam ne rek moo di ca këram cité kër góor gi